Alhamdulilah sëñ Seexuna xam naa dañuy dimbalee gën a jubbanti laaj yu baax ngir ñoo xam ne yee laaj lan la laaj bi njëkk da ngaa wax takk ab sëy sunna la wala farata la wala daal bu wax moom takk ab sëy li nga jubloo laaj mooy takk soxna ci boppam sunna la wala farata la wala lan wala ni ñuy takkee ab sëy ni ñu koy takkee di jànkut baag def naa ngam loo ngi laaj ba xam sunna la wala lan la ci wala farata la ci loolu faaw nga leeral ko laaj bu ñaar bi yaa ngi laaj ñaanuk way dawlu yi ni nga ko waxee sunna la wala farata la wala bidaa bu rafet la wala loolu nag damaa xamul lu jubloo wax li ma jàpp nag moo ngi jublu laaj mooy di ñaanal nit ku faatu ci boppam loolu nag lu dagan la di ñaanal nit ku faatu lu dagan la ak noo ko mën a ñaan rek ñaanal ku faatu mu dagan la xëy na nag li ñuy wax taxis comme tey nit ne saraxu juróom-ñetti fan wala saraxu ñetti fan wala at ba saa yu dossier di ko ñaaw wala yooyu loolu it li ñu jàpp insha allahu taala mooy dagan na dara néewu ci insha allahu taala donte nag am na nuuru islam jàngale waaye li ñu jàpp daal mooy loolu dagan na insha allahu taala dara néewu ci wallahu taala ahmad bi sawaab ndax mooy dañoo gisul dalil bu ko tegtale bu ko dàq ñu koy tere dañu wane ne salaf daawuñ ko def ñun nag bokkuñ ci jàpp ne lu salaf daawut def rek dëgganul ñu def ko ñun li ñu jàpp mooy am na mbir yu salaf daawut def seenu ñàkk ko def tekku ne dafa xaraam wala dañ koy tere loolu wax nañ ci ay détails ci lu bare bare dalil daal lu mu dikk tere ko ñu ba ko waaye loo xam ne ñàkk defu salaf képp la dañ koy gaaral ci lan moo tax seenu ñàkk koo def dañ koy gaaral lañ defut dañ koy gaaral ci àtte yi rek bu ñu gisee dëppoo naag leneen loo xam ne daanañ ko def wala mu dugg ci tax te dalil am dugg na ci ron ab dalil boo xam ne bu ko mën a yóbbaale la ñu jàpp def ko dagan na insha allah wallahu taala ahmad bi sawaab